Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. ñu ñëw ci laaj bi ñëpp di laaj Ousmane Sonko nag Cheikh Bara nag jaaxal na nit ci xam naa jaaxal na sénégalais yi jaaxal na leen trop et puis jamono jiñ toll nii tamit nit ñaa ngi jaaxle ci Ousmane Sonko lan la war a doon ak lan la war a kii ak ginnaaw bi mu falee nit ñi ba pare defe naa ñi mu faloon moom ñu ne faluñu ko bi résultat yi génnee nangu nañ ñi moo leen fal léegi parce que loolu moom wane na ko loo ñuy wax ci ki nga xamante ni kii mooy Ousmane Sonko ak tamit fi ñu jëm lan nga yaakaar ni daal moom la war a taxawee ci nguur gi nga xam ne bi président Diomaye Faye mi ngi koy incarné. waaw léegi nag loolu moom wax ni kuy Sonko dafa nekk loo xam ne ab temps bu bari la laaj. temps bu bari te tey mooy émission boo xam ne li teewandoo ci sama bopp bi. lu nekk nga xalaatandoo ko bëgg koo waxandoo sax du lu xaj ci temps bi. parce que loolu nga wax rek daanaka maanaam ab thème bu rëy a rëy la muy Ousmane Sonko ci boppam. waaw parce que man dafa am loo xam ne te xalaat naa ko te yaakaar naa ne dinaa ci woo peuple bi yëpp. mooy ñu taxaw ci jëmmi Ousmane Sonko jàngat ko. moom mooy kan ak jaar-jaaram. ak lan la def ci démocratie Sénégal. ak askan wi fan la leen jëm Ousmane Sonko féete. parce que Ousmane Sonko su ma ko doon wax moom ak askan wi damay wax ne ñaar lañ ñoo xam ne kenn mënut a fay sa morom. askan wi ak Sonko Ousmane Sonko askan wi mënuñoo fay Ousmane. parce que daf ñoo dindi ci lëndëm goo xam ne. ak loxo yoo xam ne mënoon nañoo dundaat juróom. waaw mu ñuy lorta du ci mën a génn. mu ñëw dindi ko ak prix bu seer. njëkk ci moom perte liggéeyam. njëkk ci moom perte ak indépendance am. njëkk ci moom maanaam ñuy dóor di tëj. defe naa ne nit ki gën a ŋàññi xas ko ci téeméeri at yi Ousmane Sonko la tudd. liñ ko xas ak liñ ko ŋàññi ak liñ ko wan ci xeetu kàddu rek maanaam verbal rek liñ ko jëlee ci kawam. kooku Ousmane Sonko la ak liñ bind ay livre benn bu ci nekk maanaam bët maanaam ci yàq deram dong la. nag maanaam am lu mu bëgg doon askan wi bi mu ko bëggee tamit li tax askan wi tamit Ousmane gën a fay. mooy dañoo futti ko ànd ak moom. ñii di ci dee ñii di ci dem kaso ñii di ci ñàkk seen liggéey comme moom. waaye ci réew ànd nañoo xeex ba li mu bëgg. kon donc Ousmane mënut a fay ndax defal nañ ko lépp ci prix bu seer ñoom itam. waaye mënuñoo fay Ousmane mënut a fay askan wi waaye askan wi mënut a fay Ousmane Sonko. parce que bu dul woon ak moom jàpp naa ne heure bii maanaam Macky Sall mi ngi làbbali troisième mandat ba war a def prêter de serment continué waat ak ñun fu ñu xamul. donc kon loolu mooy Ousmane nag dafa am lu man am lu mënut. lim man mooy taxaw doon as gor. Ousmane ku ko natt ci gor wàññikul. ba noppi am aw fit ku ko natt ci fit wàññikul ba noppi am ak doylu maanaam doylu ku ko natt ci doylu tamit wàññeekul lépp loo xam ne rek maanaam man bu ma ko doon lim par benn day bari parce que tey dafa corriger tubaab yi. ba demoon jël ay Machiavel mooy ñi nga xam ne dañoo théoriser politique. waaw liñ waxoon mooy politique ak jub mënta ànd. boo bëggee def politique doo jub boo bëggee jub doo politique Ousmane nag leen a weddi. mooy def politique ba noppi jub. waaw ba noppi réussir ko. te loolu dafa nekk loo Sénégal ni askan wi tëddee ak niñ demee maanaam kii politique te jubut. maanaam day mel ne aw xiinu noor rek ak askan wi day am lu mu ëmb ci moom loo xam ne saa bu ko xamee bàyyi ko. ki nga xam ne dafay politique te jub kii jub sax te politiqueul sax bu ko askan wi xamee ne kii dafa jub da ngay gis askan wi yëpp nanguloo ndoo ko. donc kon Ousmane dafa corriger tubaab yi ba noppi indi modèle politique boo xam ne ñun Sénégal ñu wërta nangooti sax ku amul façon gi soon koy politiquer ñuy nangu di déglu saw discours. donc loolu ci la nekk bi ci des mooy boo demee Mandela na mu mel am na lu mu ci def lu bari mais am na lu ci bari loo xam ne Afrique du Sud ko ko defal muy peuple ba. ñun am nañ am Mandela tey. waaw Mandela xeex na. malgré que lépp doon xeex sax lu yu bari la yoo xam ne méngalewu ma lu bari waaye dafa xeex te bi mu xeexee jot na ci nguur. def ci 5 ans joxe ko. waaw joxe googu mu ko joxe ci 5 ans ak li mu ko xeex ni mu baree. ci la yëfam gën a jëkkati. waaw Ousmane nag xeex na ko te bi ci jotee. waaw maanaam jotu ci te bari na anam yu mu ci mënoon a jotee. ndax Macky Sall ku ne xam ne ne bu ko jàppale woon ci puusu élection yi. peuple bi nangu ci. conseil constitutionnel mën na leen a topp. te bu ñu àndale woon élection yi rek Sonko mooy nekk candidat.
bu nekkee candidat mooy nekk président waaye sàmm démocratie Sénégal moo tax nanguwul Macky Sall waxu forme élection parce que bëggul institution yi yàqu ba pare moom mu koy jiite. boo demee ni Thomas Sankara ca Burkina am nañ Thomas Sankara parce que tey ci li muy woote ci Sénégal ak panafricanisme gi muy woote am nañ te sax da nga naan Mandela non Thomas Sankara ni mu jotee ci nguur Ousmane Sonko mënoon naa jote noonu ci nguur te ba mu ci accès dana du ko def parce que tey 2021 am na nu mu doon demee bu toppoon population bi mënoon naa dem ba mën naa doon waxuma la sax jot ci nguur gi waaye kon yu metti yi ko Macky Sall tegaat yëpp su ko neexoon du Macky Sall du ko teg parce que 2021 la nguuram di jeex mais te Ousmane ku gis vidéo yam defoon xam ne ko am vision la ci kanam maanaam dina xam lu ñëwagul xamoon na ne 2021 bu Macky Sall téyewaatee nguuram gi tamit du doon jàmmam du doon jàmmi ñi mu àndal waaye ñàkk jàmm ñi mu àndal daf ko jural mu bàyyi askan mu bàyyee Macky Sall nguur gi pour institution yi mu fekk yi Macky Sall téye ay institution yi taxaw kon Ousmane Sonko da ngay gis ne saa bu institution Sénégal yi taxawee ay bëgg-bëggam taxaw day bàyyi mu jàll kon kooku nit la koo xam ne ñun peuple bi ñun ñoo ko war a delloowaat njukkal aar ko protéger boo xam ne nag maanaam parce que Sonko dafa def révolution bu yéeme boo xam ne maanaam ci Pacifique la ko def Ousmane woote na ba am ay parrainage yu ko mën a yóbbu amoon am 15% ci élection mën a def ket am lu ëpp 100 millions yoo xam ne benn politicien mosu ko am te Pastef boobu mësta am prisonnier politique mësta am benn xeex mësta am affrontement en digganteem ak takk der yi ñi muy politiqueal ñoo dem ba gis ne en 2020 ñu gis ne kii kat askan wi benn wateel nañ ko mu am 15% ñaar ñi ngi koy ketal xaalis bu bari kon kii fa mu jëm ak ñun ndox yéegu fa ñoom ñoo jël ay ngànnaay jëm ci kawam pour dakkal loolu mu riposte boobu moo tax mbir mi am ay mort waaye bu doon jëmi boppam révolution bi ci Pacifique la ko doon yóbbu donc kon kooku mooy Ousmane Sonko askan wi nag ñun ñoo war a am fulla ak fayda ci aar ko sàmm ko bañ a def comme xaritu nuróowaale kii mi Aliou Ndiaye gis naa ko ca télé ba mu def loo xamante ne naqari na ma lool mooy naan Ousmane Sonko non affaire Atepa Goudiaby non Atepa Goudiaby dafa jàppale Sonko kon donc Sonko bu toogee Atepa Goudiaby lan la defal Sonko Atepa Goudiaby toog Macky Sall woo ko yónni ko ci Sonko Macky ko yónni ci mu ñëw ci Sonko wax ak moom dellu ca Macky nga ne ko léegi jàppale na Sonko lu mu ko jàppale da koo jox dërëm wala da koo jox ñaar dërëm may wax mu naan non transparence bu amoon li waa Pastef di ket ñu xam fan la koy dugal mais Aliou Ndiaye li muy incarné nee na moom grand journaliste la mais ana enquête yu mu ci def un grand journaliste kay bu gisee lu ko jaaxal mais daf ciy def ay enquête am su ñëwee ne man def naa ci enquête mais da ngay toog rek yow am nga ci doute grand journaliste kay bu amee doute ci grand parti bi gën a rëy ci opposition te Jamil Sané moo yor finance bi mi ngi fii chaque année dañuy dem ministre de l'intérieur yëbbale état finance bu parti bi mais na dem ministre de l'intérieur xool ba xam lañ fay déposé fiable na su ko loolu doyut na dem ci Jamil Sané mais doo toog en tant que Aliou Ndiaye yow nga nekk say soxna bëtóor di suyee say théâtre ba noppi ñëwaat naan am naa dut ci xaalisu Pastef bi kon donc transparence amu ci bu ci amul yow loo ci enquête foo ñu koy waxee yow Pastef Rëbës ñaata détenu fa nekkoon plus de 2000 lan lañ doon lekk lan lañ doon naan avocat yi lan moo leen doon defal lépp luñ bëgg seeni kër yi ñu bàyyi woon Pastef fa ko doon yor lu ci ëpp dépasse wala location ñenn ñi place lañ leen yoroon ñu tëj ko ñu jël place bi di ko fay en charge ñenn ñi yóbbu nañ ay nit plus de 400 millions def nañ ko ci faj kese dégg nga kon donc ñooñu su fekkente ne Aliou Ndiaye yow mënoo jéem a xam fan la xaalis bi faj gone yi jóge ak ñu yor 10 millions di dugg Rëbës par mois daanaka ak lii entretien parti bi ba ku génn taxaw ne gërëm naa gars yi niñ ma taxawoo xaalis boobu boo mënta lijjanti fu mu jóge waroo lijjanti ñun suñ ket fan la jógee comprendre nga nit da ngay nekk intellectuel wala nga noppi mais bañ Ousmane Sonko bañeel goo xam ne bis bi ñuy célébrer élection yi lay laaj lii voilà ci semaine bi Diomaye Faye wanee patrimoine am moom moomu mu ñi muy wut a def patrimoine am aussi ñi muy naw ci Sénégal muy Youssou Ndour mi muy wër di waxal ak ñi muy naw na ci kenn génnee patrimoine am kon donc ñi moom na jàpp na xoolal mayuñu sax yenn yooyu quoi ay nekk fii di ŋaññi Ousmane Sonko ci gratuite yooyu lañu war a bàyyi Ousmane Sonko koo yaakaar ne li may wax nii nag bu dee damaa ëppal ak lu ma xamut koo yaakaar ne moo ko gën a yayoo ñu teg ko def ko chef ngandum dem ci chef démocratie dañ koy indi
ne kii kat Ousmane Sonko mi yayoo ko di woo ko yayoo ñu natt ko ci baxam tant que mënoo ko nag da ngaa war a ñun ñoo war a am fullay protéger Ousmane sàmm ko aar ko te loolu Diomaye moo ci war a jiitu ñëpp sans complexe nag parce que na Khomeini mel Iran waa Iran la na Mahatma Gandhi mel Inde waa Inde la Nelson Mandela na mel waa Afrique Sud la Sonko dafa toll foo xam ne pareegul nag ci politique moo tax am na yoo xam ne mënoo caa yegg waaye Ousmane moom dañ koy protéger dañ koy aar dañ koy sàmm te nañ bàyyi di bind ci moom ay fen ak i gratuite li ngeen di wax ci moom lu bon wax ngeen ko ba pare yooyu dafa war a dal prouvé na parce que ba ngeen di wax da ngeen ne woon nguur dong la bëgg moo tax muy rey gone yi bëggul nguur parce que bu ko bëggoon toog ci voilà kon loolu nañ ko na leer kooku mooy Ousmane Sonko dinañ ci ñëwaat ci yeneen wax